asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi jël nuyoo ya gën a sell ak ziyaara ya ak ndokkeel ya di ko jëme ci ki ci biir rawdatu bi di Cheikhul Abdul Xadim di yeesal sunu aju ci moom li wajhillahi taala al karim di ko kañ ni ñu ko baaxoo di ko kañal lenn ca bayit ya nga xam ne tàggkatam bu mag ba di Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari tàggoon na ko ko di ko wax ne maa fi zamanika hada man yujaarika kalla wala fihi shaxsun qad yubaarika sabaqta ahla al-ula turran wa subtahum wa laysa fihim aliyun qad yudanika أنت الخديم الذي جمت مفاخره وعاش كل البرايا من أياديك جمعت أشتات فضل الغر كلهم وكنت فردا فلا ندب يحاكيك أصلحت أحوالنا علمت جاهلنا لسنا نطيق دواما أن نكافيك عليك أكبر رضوان المهيمن يا مولا سبقت فلا ندب يجاريك noo ngi jël nuyoo ak ndokkeeri di ko jëme ci kilifa gi yoonu Cheikh Mouhamadul Muntaka di ko jëme ci bokki jullit yépp di leen ndokkeel ci weeru mag wi ak bokki taalibe murid yépp ak daayira bi di daayira muqaddamatul xidma di leen sant ci seeni taxawaay tàmbale ko ci imaam Sëriñ Afi mi ko jiite di ndokkeel ak ziyaare mboolem ñi teewe jataay bi ak mboolem ñi topp ñëpp ni ko Sëriñ Xasan waxe mawdu bi di tam bi mooy as-sahabatu abauna fi diin saxaaba yi ñooy sunu bàyyi diine loolu waxi Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa moo waxoon murid yi ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine la ko andi woon mooy ci tàmbali yoonu murid dañoo sonaloon magi murid yi dañ leen a sonaloon rawatina caddo yi di leen duma di nangu seeni alal di leen génne seeni kër ngir rek tas yoonu murid sëñ bi nag di leen daggiwaat ngir coono yooyu leen di dal ñu xam ne yoonu yàlla wii nu nekk jar na lu ko ëpp mu leen di daggi nag ak di yëkkati seeni yitte ngir jëme ko ci yittey saxaaba ya mu ne leen saxaaba yi daj nañu lu raw lii ngeen di daj ray nañu leen ci yoonu yàlla nangu nañu seeni alal tuur nañu seeni deret génn nañu leen te teewu leen a àgg fa ñu jëm ne leen nag xanaa xamu leen ne ñoom ñëwee seeni bàyyi ci diine kon waxi Sëñ Tuubaa jooju mooy waxtaan wi muy tam boo am solo ndax ni ma ko waxee sëñ bi dafa joxoñ murit yi saxaaba yi ba ci ñun ñi ñëpp kuy dund rek yaa nga ci biir loola di murit diw nag buñ ne laa mooy sa bàyyi déggin wa mooy sa nawle lu mu la gën ba seenoo pënd nit fam jaaroon rek nga war a jaar wa man yushaabih abahu fama zalam loolu diggante saxaaba yeeg murit gi ay quruun la ay siècle la ndax saxaaba yi ñoom ca xarnu bu jëkk ba lañ dundoon xarnu bu jëkk ba nga xam ne ki mujj wuy ji boroomam ci saxaaba yi di sayiduna Abu Tufayl bi xarnu bu jëkk bi jeexee téeméeri at yu jëkk yi rek bi mu jeexee ca bopp ñaareel ba la wuy ji boroomam am na ñaare at la ca am ñu ne fukki at ca Makka te yoonu mu rek mi ngi sosu ci fukkeelu xarnu ak ñeent al-mi'atu ar-rabi'a ba'da al-alf kon diggante saxaaba yeeg murid yi junni at la ak ñetti téeméer mat na ko waaye ànd ak loolu lépp mu jël na kon ay maas yu bari ci diggante bi ay aqtaab ak seeni taalibe tudd leen saxaaba yi loolu mooy yitte ju kawe ja ko yonente bi ne woon rabbi asxaabaka bil himma ku la joxoñ nit ne la topp ko nag war ngaa xam fa mu jëm kon war teef li ci murid yi ñu xam pas-pasu saxaaba yi seeni pëstéef
ak seeni doxin. suñu asan ni nga ko waxee ñu ñëw ci tomb bu jëkk bi di man hum ñan ñooy saxaaba yi alayhim ridwanullah. sunu borom ne woon na falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuur alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. dañuy gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wekk ko wormal ko dimbali ko itam topp leer gi nga xam ne moom la indi muy alquran lu mu leen digal ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko. buñ dellusee ci baat boobu mu ne wa azzaruhu saxaaba yi dañoo wegoon yonente bi wormal ko dañ koo wormaaloon te nanguwuñ kenn ku xotti wormaam ci seen kanam. bu ñu delloo ci sulxul xudaybiya sayiduna al mughira ibnu shu'ba dafa taxaw ci wetu yonante bi. Urwatu ibnu Mas'ud waa Quraysh yónni ko ngir mu ñëw ngir def musaalaxa boobu. ba mu ñëwee nag janoog yonante bi di wax ak moom di jàpp ci sikkim bi xëcc loolu aaday arab yi la woon. sayiduna mughira ne ko teggil sa loxo bi ci sikkimu bi yonante bi. waaye tàmm na ko bu waxee tuuti jàppaat sikkim bi mu mujj ne ko teggil sa loxo bi bala nga koo ñàkk xam ne bu ko teggiwul mu dagg loxo bi. saxaaba yi worma yu rëy yooyu lañu amoon ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. noonu ñëpp dégg nañ worma jooju magi murid yi ku mel ne Cheikh Ibra Fall worma ji mu wormaaloon sëñ bi teg ca nanguwul kenn ku xotti worma ji ku ko xotti mu jëflante ak yow. loolu am na ay yu bari yu mu andi woon loolu fii rek lañ ko jëlee ndax Sëñ Tuubaa leen joxoñ saxaaba yi. ci lan la nit di bokke ci saxaaba yi lan mooy tax ñu ne diw ci saxaaba yi la bokk. saxaaba yi képp ku jamonoonte ak yonante bi nga xam ne fekk nga ko ci àdduna gis ko donte benn yoon la te gëm ko te faatu ca ngëm nga kooku moo bokk ci saxaaba yi muy góor muy jigéen. am nañu ci sartu gis gi waaye la gën a wér mooy gis gi ci la bokk donte benn yoon la nag gëm ko tafaatu ci gëm ko. ci jamonoom moom yonente bi jamonoom bi ni muy wuyjee yàlla sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ëppoon nañ téeméeri junne ndax woote bi ñaari marxala la makka la ak madina. fukki at ak ñetti makka am nañu ko fa gëmoon topp ko ànd ak moom ñëw madina ñooñ ñooy almuhaajiruun. fukki ati madina am na ñam fa fekke woon ñu gëm ko dimbali ko ñooñ ñooy waa lansaar. boo demee ci alquran mi ngi leen di ràññetle alladina uxruju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwanan wa yansuruuna allaha wa rasulah. nee na ñi nga xam dañ leen a génne seeni kër génne leen seeni alal ñu bàyyi seeni kër bàyyi seeni alal wan gannaaw lépp ngir sàkku ngërëmul yàlla ànd ak yonente bi jóge Màkka gañ dëkk jëm Madina ñooy almuhaajiruun. walladina tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. ñooy waa Ansaar ñoo leen gàttandu dalal leen ñu gënal leen jox seen bopp li ñuy wax isaar nga xam ne mën nañoo fanaan biti jox leen seeni nekk. ñooñu boo boolee ñaar yu almuhaajiruun ak lansaar ñooy saxaaba yi. kon tomb bu njëkk bi ñan ñooy saxaaba yi mooy ñooñu. seeni ngëneel luñ ci mën a tënk saxaaba yi ñoo gën ci xeet yi xeetu lislaam bépp saxaaba yi ci gën bal ñoom sax ñoo gën ci mbindeef yi yépp gannaaw yonante bi. loolu moo sax ci alquran moo sax ci waxi yonante bi moo sax ci waxi Sëñ Tuubaa. alquran nee na leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. yonente bi ne woon na xayru naasi qarni ñi gën ci nit ñi mooy ñii ma bokkal jamono te mooy saxaaba yi. ne woon na inna allaha ixtaara ashaabi ala thaqalayni siwa nabiyina wal mursalin. yàlla dafa tànn sama saxaaba yi ñu gën mbooleem nit ak jinne ñu dul yonante yi rek saxaaba yi la féete kaw. Sëñ Tuubaa loolu la saxal ca xasida ak midaadi ma ngay jébbal yàlla ay cant di ko sant ci yonante bi ne ko yonante di nga xam ne am na saxaaba yoo xam ne ku soobu yoonu yàlla rek ñoo la féete kaw. laka shukru wa tahmidu ya xayra maliki
ala man lahu saxabun alaw kulla saalik. kon saxaaba yi doy na leen sëkk nag ngëneel, doy na leen sëkk tàdd nga meloo yi leen seen borom jox te mosu koo jox ñan nañu mos a ànd ak yonant, muy ulaayika xisbullah, ulaayika xisbullah, ñoom ñooy kuréelub yàlla bi. sunu borom di leen kañ ci ni ñu taxawe woon ci dëgg, dara mënu leen cee génne. boo delloo ci xaret xandaq, moom la ñu wax ghazwatul ahzab, nga xam ne yéefar yëpp dañoo defoon coalition dal ci kaw jullit ñi ba motoon fukki junni. waaye ànd ak loolu lépp bañ gisee xare baag mbooloo maag mettit wa dañoo wéy rek ca la ñu fasante woon ak seen borom. moo tax sunu borom di leen kañ naan yàlla maanaam jullit ñi ay gaay ngi ci yoo xam ne la ñu fasante woon ak seen borom lépp dëggal nañ ko. am na ci ñoo xam ne faatu nañu, am na ci ñoo xam ne ñi ngi feeli waaye teggiwuñ seen tànk. min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llahi alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru ma baddalu tabdila. saxaaba yi gis nga ca xare Tabuk, xare bu metti la woon, nga xam ne dafa boole woon sori ak metti ak faw ñu génn ci seeni alal looñ waajal xare bi. waaye ànd ak loolu lépp ñu topp ci yonante bi defe ko nam ko bëggee ba sunu borom naan leen di leen séeréel ak njëggalam ndax topp nañ ko ci jamono ba mu mettee. laqad taaba allahu ala annabii walmuhajirin wal ansaari alladina ittabauhu fi saati al usra muy xari Tabuk boobu. sunu borom melal leen ci ni ñu kenn ku ne sa bopp sa moroom gënal la sa bopp, loolu mooy isaar, kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp. wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. lépp loo am bëgg koo jariñoo, loo ko soxla sa moroom jariñoo ko gënal la yow nga jariñoo ko. saxaaba yi nag rawante nañ, maanaam gënante nañ. wa laqad faddalna ba'da an-nabiyyiina ala ba'd, nam ko waxee woon ca yonante yi. ki gën ci saxaaba yi ñi ci gën boog ñooy alxulafaa ar-raashiduun, mooy ñeenti xalifa ya, te ka ca féete kana ca kanam di sayiduna Abu Bakar ak sayiduna Omar, sayiduna Ousmane, sayiduna Ali ridwanullahi alayhim. sëñ bi pas-pas boobu la saxal. boo delloo ci mbindam mépp saa buy tudd day tudd ñeenti ñooñu ci nii ma leen tegalee, bu noppee nag sëmbërtal ñëpp, ndax ñëpp a yeyoo tagg, ñëpp a yeyoo kañ. bu ñeenti ñoo jàllee ñam mottali fukk ya al ashratul mubashara, juróom benn yooyu nga xam ne indi na leen ci xasida Tuhfatu bi xaqi Talxata, muy sayiduna Talxa ibnu Ubaydillah, wa bi Zubayri sayiduna Zubayr ibnu al-Awaam, wa xaqi Saadin sayiduna Saad ibnu Abi Waqaas, najjini min dayri, wa bi Saidin sayiduna Said ibnu Zayd, wa bni Awfin sayiduna Abdurahman ibnu Awf, najjini min kulli ma axaafuhu min fitani. tëje ko wa bi abi Ubayda, muy abu Ubayda Aamir ibnu al-Jarraax, wa bi abi Ubayda tajlub ma yufiid ila janaabi wakfi anni ma yufiid. ñooñu ñooy al asharatu mubashara, fukk yi nga xam ne ñoo féete kaw ci saxaaba yi. ñoom ñëpp ci muhaajiruuna yi lan bokk, Makka lañ ànd ak yonante bi ba ñëw Madina. waa Ansaar it dañuy wax ne ña ca gën bokk na ca sayiduna Saad ibnu Muaaz ak sayiduna Ubay ibnu Kaab ak sayiduna Xasaan ibnu Saabit ak sayiduna Muaaz ibnu Jabal ak sayiduna Anas ibnu Malik ridwanullahi alayhim. waaye ñoom ñëpp nag ñoo bokk ngëneel li. gis nga sunu borom di saxal ne rawante nañ, mi ngi naan ña jébbalu woon joxe seen alal, jaay seen bakkan diine lu jiitu fatxu Makka, ñooñu nag mënuñoo yam ak ñu ñëw gannaaw bi. laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatal ulaa'ika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu. waaye nag wa kullan wa'ada allahu al-husna. ñoom ñëpp nag ñoo am cëri yàlla, ñoom ñëpp la yàlla gërëm, ñoom ñëpp la seeni xol fees dell ak ngëm yàlla. saxaaba yi seeni xol fees dell ak ngëm yàlla, fees dell ak bëgg yàlla, fees dell ak ragal yàlla. ñoom ñëpp la seeni xol àgg ci bëgg yonent bi lool ba mu gënal leen seen bopp. ñu joxe seeni alal
joxe seeni bakkan am na ñoo xam ne seeni bakkan ca xare ya ñu doon xare ak yonent bi ca la des ba tey seen kilifa ñi faatu ci yoonu yàlla ñëpp ca la bokk mu sayiduna Hamza ibnu Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy sayidu shuhada sëñ Tuubaa noonu la ko saxale ca asmaa ahli badr wa li raisi shuhadaai Hamza ammi habibika bni Abdil Muttalib waj'alhu fi xayri jinaanin yanqalib ñooñu am na ñoo xam ne kon faatu nañ ci yoonu yàlla noonu lañ jële seen alal ak lépp lu ñu am dimbale ko diine saxaaba yi ak di aar diine di ko tasaare ak di gindi nit ñi ñu xam ko ba ñëpp xam diine ba diine agsi fii mu agsi tey ñëpp di ko dund ni ko suñu xasan waxee léegi amut tadu am ci mbindeef yi ku gën a mat ngëm saxaaba yi wala ku leen gën a rafetub jaamu wala ku leen gën a rafet jikko loolu amut dem nañ ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def sopp saxaaba yi bokk ci imaan nee na bëgg saxaaba yi ci imaan la bokk ñàkk leen a bëgg ci nifaaq la bokk doy na leen sëkk tedd nga ñoom saxaaba yooyu sunu borom moo leen tànnale yonent bi ñu duy àndandoon te yonent bi nag mooy imaamu rusli wa imaamul muttaqin gaa yi yàlla yépp moo ca féete kaw la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaqawka fi l israai wal kullu qad salla sunu borom indi na ci alquran barab yu bari di seere ngëneelu saxaaba yi di leen seereel ngërëmam di leen seereel ak texe nga xam ne seeni kër aljanna la wax na ko ci alquran barab yu bari والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم loolu nee na السابقون la wax ci muhaajiruuna yi saabiqun ci muhaajiruuna yi mooy ña nga xam ne lu jiitu maanaam juróom benni at yu ci gàttaay gi juróom benni at yu jëkk yooyu ak ña ba daxaw ba tàmbalee woote ba ci juróom benneelu at yi ña fa dugg ci lislaam ñëpp ñooy as-saabiquuna min al-muhaajiriin ñoom ñoo jiitu ñëpp bu dee maanaam la jiitu sulhu Hudaybiya rek la jiitu Hudaybiya rek ña ca tuube ñooy as-saabiquuna min al-muhaajiriin bu nee as-saabiquuna min al-ansaar nag mooy ña nga xam ne fekki woon nañ yonente bi Makka ba muy woote jaayanteeg moom ca Mina jaayante bu jëkk ba juróom benn lañ woon fukki nit ak benn lañ woon gannaaw bi am nañu ñëwaat ba muy juróom ñaar fukk ak ñaari jigéen yonente bi yebal sayyidna Mus'ab ibnu Umayr mu dem Madina ngir jàngal leen diine foofa it ña ko fa tuubee lu jiitu muy ñëw ñooñu it bokk nañ ci as-saabiquuna min al-ansaar bu ko defee nag sunu borom bari na fu mu leen seerale ngërëmam ne gërëm na leen bokk na ca laqad radiya allahu an al-muminina id yubaayi'uunaka taxta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim keroog ba ñu jaayanteeg yow ca ron garab ga sunu borom gërëm na leen ndax xam ne li ci seeni xol defe naa seere ngëm yàlla seeral ci ngëm weesu wut ne yàlla lim ne xam na li ci seeni xol xam na ne la ñu wax dëgg la ci ñoom jaayante kooku la ñuy wax bayaatu ridwaan la ko waraloon mooy yonent bi dafa jóge woon Madina ngir umra ji dem Makka umra ji ba mu demee ba ca yoon wa ñu xamal ko ne ko waa Quraysh taxaw nañ temm ci na doo dugg Makka mu yebal Sayyidna Usmaan ibnu Affaan ngir mu xamale waa Quraysh ne leen ñëwul ngir xeex dafa ñëw ngir umra Sayyidna Usmaan nag ñu téye ko mu yàgg fa lool ñu siiwal xibaaru rey nañu Usmaan ba mu ko defee nag ginnaaw génn nañu woon ngir xeex yorante bi woo leen ñëpp ci jaayante ngir bu fekkee rey nañu Usmaan moom day metti rek waaye dañu leen di jaayu seen bakkan saxaaba yëpp jaayante ne ko dañuy ànd ak yow doonte dañuy dee ba jeex pas-pas yooyu moo nekkoon ci saxaaba yi booba ëpp nañu junni la gën a néew seeni ngëneel saxaaba yi bokk na ca alquran
bi mu wàcce yonent bi ñoo ko doon gàttadu ñoo ko doon mokkal ñoo ko doon bind ñoo ko wattu ba tey alquran ne fi ñëpp jot ci nam wàcce woon xarfan bi xarf loolu ci ngeen ne saxaaba yi la bokk. bu ko defee nag fa wajaba al imsaaku amma shajara baynahum léeg-léeg yi daa xew seen diggante nuru ay wuute lañ sant jullit bi mooy mu téye caw làmmiñam te wuute googu sax ijtihaad rek la woon kenn ku ne rek jàpp ne lii moo doon yoon wax lii mooy dëgg ga mu jaatu loolu mel ne la xewoon keroog ba ñu jógee ci xare xandaq boobu ma tudd léegi yahuudi banu Qurayza dañoo am lu ñu siñante woon ak yonent bi waaye loolu dañoo dem ba firi ko ñoom war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba xare xandaq jeexee nag yonent bi wax saxaaba yi ne leen bu kenn julli tàkkusaan lu dul ca banu Qurayza saxaaba yépp fa àndandoo wuti yahudiya ngir dal ci seen kaw bañ demee ba ca yoon wa nag lu jiitu ñuy àgg tàkkusaan jot am ñoo xam ne dañoo julli tàkkusaan ñoom am ñoo xam ne dañ ne duñu julli ndax def ne woon bu leen jullee tàkkusaan lu dul bu da ngeen a àgg foofa ñu julli ne leen lam jubluwoon a wax de loolu lam jubluwoon rek mooy nañu gaaw dem balaa takkusaan waaye ba yonente bi agsee ba mu déggee ñee julli woon ñoom ñëpp la jox dëgg kenn la ci saxaaba yi seen wuute yëpp loolu rek moo ko war a lool ijtihaad la woon rek ak taawil kon ña ca des yëpp lii ñu def ci yoonu yàlla moo tax jombante nag kenn di tuddati luy nuruy ayib ci ñoom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñal na ko bis wane woon na saxaaba yi yàlla toppatu leen dara mooy bi muy waajal fatxu Makka waaja daldi ci kaw waa Makka ngir ubbi ko nag Makka nekk ci loxoy lislaam sayiduna Xaatib ibnu Abi Baltaa radiyallahu taala anhu bind benn bataaxal nag waa Makka ne leen yonent baa ngi waaj ngir dal ci seen kaw te yonent bi bëggewu ko woon noonu da leen a bëggoon a bett waaye fekk Sayyiduna Xaatib li indi lool rek mooy njabootam nga fa ne ak bokk ya ñooñu rek lañ ñeewante woon tax mu yónnee leen yëgal lool ba mu ko defee nag lu jiitu leetar bay àgg yonent bi ñu wax yu ko xamal ko ne ko ña ngi koy yëgali waa Quraysh mu yabal Sayyiduna al-Miqdaad ak Sayyiduna Ali ak Sayyiduna Zubayr ñu dabi ndaw la ñu dem dabi ko nangu leetar ba andi ba mu agsee Sayyiduna Omar ne yonent bi bàyyi ma tàggale boppam ak baatam moom dafa tàngoon yonent bi ne ko ëpp naa def Omar innahu shahida badara Xaatib mi fekke na badar te sunu borom yërndu na waa badar ne leen def leen lu leen soob jéggal naa leen toppatu leen dara saxaaba yi foofu la ñu àgg ci ngeneel buñ bindoo woon def lu naqare yàlla bari ko defit kenn toppatu leen dara ngir seen jëf yu rëy yooyu kon ku leen di tudd rek ci lu baax rek nga leen war a tudd saxaabatul kiraam ak rafet njortu ci ñoom ndax ŋàññi saxaaba yi ŋàññi tànn bu yàlla la ndax yàlla leen tànn boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di saxaabaam ŋàññi yarub yonent bi la ndax yonent bi leen yar la ne ci ñoom lépp mu def ko ci moo tax daana wax ne allah fi ashaabi ragal leen yàlla ci sama saxaaba yi maanaam mooy tunduku leen yàlla ci sama saxaaba yi ne leen képp koo xam ne bëgg na leen man nga bëgg ku leen bañ man nga bañ ku leen lor man nga lor te ku ma lor yàlla nga lor yàlla nag moom jéem a lor yàlla nag waliyaadu billah xam nañ yàlla ni mu mel ci kattan daana wax ne bu leen wax lu ñaaw mukk ci sama saxaaba yi kenn mënu leen a dab ne leen kenn ci yéen lu toll ne doju Uhud bu ko dundale woon ci yoonu yàlla doju Uhud ci wurus bu toll ne doju Uhud bu ko jëloon def ko ci yoonu yàlla du tax mu dab kenn ci sama saxaaba yi kenn wala mu jege leen sëñ Tuubaa nee na wazkur jamiahum bi xayri zikri wala takun fi abadin za nukri ñoom ñëpp boo leen dee tudd leen rek tàgg leen waaye bu ci bul diingat bu ci xalaat la neen koo xam ne suxba googu faat na ko bokkut ca ñoom ànd ak ñoom bokk ci taabi'un yi faat na ko fekku leen fi na fexe ba yiwu ñëw gannaawam ñi sunu borom di wax
wala di wax ne ñu ñëw seen gannaaw nga xam dañ leen di jéggalul yàlla walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil imaani wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. kon ku bokkut ca ñoom bokkut ñi leen fekk jamono jéema la bokk ci ñi nga xam ne lu baax rek ak di leen ñaanal lay wax seen gannaaw. ngëneelu saxaaba yi kenn mënu koo lim Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee nee na seen i ngëneel xalima yi mënuñ koo bind xajul ci téere yi. fadailu sahbi inda allahi jalla ala an addiha kallat aqlaamun wa astaaru. kon tomb bi ci topp bu ñetteel bi mooy mawaqifahum fi daawa. woote bi yonent bii mu woote bi lislaam lan moo cee taxawaayu saxaaba yi taxawaay bu rëy la ci jiitu mooy mosuñu woon a gannaaw lu yonent bi mas a digli ànd nañ ko ak moom ba mu jeex tàkk bu aajee alal ñu def ko bu aajee bakkan ñu def ko. Sayyiduna al-Miqdaad mas naa wax yonent bi loo xam ne ci làmmiñu saxaaba yëpp la ko waxe booba mooy bi yonent bi joxe ndigal nañu génn dogale ji njëggum waa Quraysh bañ demee Sham jël seen commerce yooyu ndax dañu leen a tooñ uxruju min diirihim wa amwaalihim dañ leen a génn seen i kër nangu seen i alal ñu dem Madina nag bañ demee Madina ci leen joxe ndigalul nag jàmmarloo ak ñoom xeex udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir. yonent bi nag ne génn leen dogale ji njëgg ma alale Quraysh ñëpp nga ca waa Makka ngeen fayyoo ko loolu ñu leen tooñoon ñoom ñëpp génn waaye dañoo génn ngir jot ca alal ja bañ demee ba ca yoon ñu yëg ne waa Quraysh ñëpp génn nañu ngir xettali si njëgg ma te njëgg ma raw na kon nag njëgg ma raw na bakkan yaa fa des imma al-ayru wa imma an-nafir. yonent bi nag woo saxaaba yi diiseeg ñoom nu ñuy def nag ndax xeex taxul leen woon a jóg waaye fi mu ne nag sunu borom dogal na ne boo tuut bakkan yi mu ne su koo ñàkk jaay taxawal diine. Sayyidna al-Miqdaad ne ko imdi lima araaka Allah fi la yàlla wan fi la yàlla jaarloo wéyal jaar ñun ñëpp ñoo ngi ci sa gannaaw ne ko duñ la wax mukk la banu Israël waxoon Muusa idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaa'iduun ñoom dañ ne woon Muusa ba yëf ya tàngee dañ na ko demal rek ak sa borom bu ngeen demee ngeen xeex nun ñu nég leen. Sayyidna Miqdaad ne ko duñ la wax mukk loolu ñun dañu naan la idhab anta wa rabbuka faqaatila inna ma'akuma muqaatiluun dañuy dee ba jeex rek waaye duñ deltu gannaaw. yonent bi keroog bég ba mbégte mi fekk feeñ ci kanamam. saxaaba yi mosuñoo chartal yonent bi benn condition buy tax ñu gëm mosuñ ko koo chartal dañoo topp ci gannaawam rek dem. banu Israël gis ngeen ne chartaloon nañ Muusa lan nuumina laka xatta nara allaha jahra duñ la gëm li fekk wanuñu yàlla ñu janoog moom te Muusa mañ koy wax moom mi ngi bëgg gis yàlla mu tëkku arini anzur ilayka wan ma sa jëmm yàlla ne ko lan taraani doo ma gis ne ko jéemal a xool montagne mi ba xam montagne mi taxaw bu saxee ca barab ba yëngatuwut xëy na nga man maa gis suma borom am lu mu feeñal lu bokk ci moom ca montagne ma doon pënd Muusa xëpp subhanallah laa tudrikuhul absar. kon waaye banu Israël gis nga waa kër yonente yàlla Isa xawaariyun yooyu lu ñu waxoon Isa hal yastatiu rabbuka an yunazila alayna maidatan min as-sama maanaam dañoo bëggoon aw ñam da leen a woorloo fanweeri fan ñu ne ko nag da ngay laaj sa borom ndax mën na ko mu wàcceel ñu ñam taabal joo xam ne lu na da cay nekk ci ñam ñu mën cee lekk waaye nag ñu xam ne lii nga ñuy wax dëgg la suñu xol dal wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidin ñu xam ne lii nga ñuy wax dëgg la. kon ku ne ci àndandoo yonante yooyu laajoon nañu seeni yonante aaya kéemtaan gu leen di tax a gëm. sahabatul kiram yii nag mosuñoo laaj yonante bi benn aaya ñoom ñooy alladina yuminuuna bil ghayb waaw dañuy gëm te gisuñu waaye seen pastif yooyu iman bil ghayb yooyu sunu borom may na leen ca ñu dem ba lay ñee doon sàkku ñoom sàkkuwuñ ko te dem nañ ba am ko ci seenu dund mooy xaqul yaqin dem ba am lu leen leer nañ
xaqul yaqin saxaaba yi àggoon nañ sayidna ali ibnu abi talib karamallahu wajha daf ne woon law kushfa lil ghitaa'u masdadtu yaqina buñ ma wëriloon kiiraay ma janoo ko xaybu sama yaqin du dolli ko kooku àgg na ci ngëm foo xam ne kon kenn xamut nu mu toll sayiduna xaarisa ibnu malik yonente bi mas na ko ne noo def xaarisa noo def mu ne ko xanaa di ab jullit dëgg di ko gëm yàlla dëgg yonente bi na ko wax joo dëgg day am na xaqiqa li nga bëgg a wax lan la mu ne ko dafa am bis boo xam ne dafa mel ne sama bakkan dafa sib àdduna soxlaatuma fi dara mu mel ne damaa janoog arash janoog balance ya ñuy peesee jëf ya janoog waa àjjana ñuy siyaarante janoog waa sawar ak seeni yuuxu sunu mu defal kash boobu mu janoog xëy bu maanaam lañ gëmoon te gisuñu ko lépp mu janoog moom yonente bi na abdu nawara allahu qalba ab jaama ngi boo xam ne yàlla leeral nag xolam mu tegal ci yonente bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma shahada ma faatu ànd ak yow faatu ci yoonu yàlla yi ngay xeex yonente bi ñaanal ko ko ab diir lañ ca teg mu yebal ko ci benn sariya mooy xare boo xam ne yonente bi demut da caa yable ba mu demee xeex ba ñu rey ko amoon na àggoon nañ ci yaqin jooju Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yooyu mi ngi wan ne dañoo def tabattul dañoo wanoon gannaaw lépp jublu yàlla ba sunu borom gindi leen ci leeru bu xaqul yaqin min sihaabin tabattalu li wakilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqin noonu la foofu la ñu àggoon buntu bi nag tëjuwut wal baabu lam yaku murtaja wa baabullahi lam yaku murtaja ni ko Sëñ Tuubaa woon ku am pëstif yooyu itam mën ngaa dem ba àgg ba xam dara maanaam ba xam dara dégg nañ Sëriñ Muntaqa ne bis mu ne Sëriñ Muntaqa mu ne gindiku naa ci Sëñ Tuubaa gindiku naa ci daal da cee teg ne man na maa bañ a fanaan loolu la ca teg yàlla fa yàgg te wér kon buntu bi tëjuwut saxaaba yi seen taxawaay ci diine bokk na ci ñoom la yonent bi daan yónni ñuy tasaare diine ba mu wootee ba nit ñi wuy si buuri àdduna yi ak doole yi ñu amoon ñoom la ñu yónni ci buuri àdduna yi ngir ñu tasaareel ko diine ja te loolu yombutoon booba ndax boobu buuri boroomi kattan lañu woon te yoon wañuy jaar ba àgg fa rek yoon wa wóore di la nga xam ne moom dem ñàkk sa bakkan sax moom mooy gën a yenu maanaa dem dellu si waaye ànd ak loolu lépp ñu nangul ko loolu nangul ko yónnente boobu dem jottu leen ko buuri àdduna yooyu yónnee yooyu mu leen yónni woon moo tax dafa leen a xutba na leen dama leen a bëgg a yabal ci buur yooyu waaye bu leen ma tontu mukk la banu Israël tontu woon seen yonante ba ndax ñoom saa bu mettee rek ñu daw ñoom nag ñu ne ko digal ñu li ñuy digal loo ñu digal ñu def ko sahabatul kiram mu tàmbali nag yónni kenn ci buuri àdduna yooyu daal di yónni sayidna Umar ibn Umayya ad-Damri mu dem Xabasha ca buuru Xabasha di Najashi ngir woo ko ci lislaam yabal sayiduna Dixyatu ibnu Xalifa al-Kalbi mu dem ca Ruum yónni ko ca Qaysar bi nga xam ne moo doon maliku Ruum sayiduna Abdullah ibnu Xudaafa mu yebal ko ca Kisra mi doon buuru Faris sayiduna Xaatib ibnu Abi Baltaa bi ma waxoon léegi mu yebal ko ci Muqawqis ma nga xam ne moo doon buuru Iskandariya Muqawqis ku fonkoon yonent bi la buur la woon waaye mas na ko yónnee ay hadaaya yu baree bari lu bari boole woon na ca sax ñaari jigéen ñoo xam ne booba jaam am na ma des naa tudde noonu ñaari jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayidatuna Mariya yonent bi jël ko am ci sayiduna Ibrahim ak ku ñu wax Sirin mu jox ko waaye kataba sayiduna Habbaas ibnu Hassan ibnu Sabit mu xawxis boole woon na ca médecin nag ca addi yooyu mu ko yónnee woon ab médecin waaye yonente bi dafa téye addi yëpp ne ko médecin bi moom mën naa delloo nun nit lañu ñoo xam ne duñu lekk mukk te xiifuñu te bala ñoo suur jóg noonu mu jàngale ci ne ku koy def mën ngaa bañ a soxla médecin bala nga lekk xiif te bala ngaa suur jóg saxaaba yëpp nag mawqif boobu dañu amoon taxawaay boobu lañu amoon ci woote bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu jagleel ca rek tudd ca ñeent ñi ni ko Sëñ Tuubaa di defee bu tuddee ñeent ñi la ca des mu sëmbërtal ko rek Sayyidna Abubakar taxawaayam ci diine taxawaayam ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay bu kawe la
dafa nekkoon ci wetu yonent bi di ko aar di ko dimbale. Urwatu bnu Zubayru Seydina Urwa mas naa laaj Seydina Abdullah ibn Omar ne ko li gën a metti ci li yéefar yi teg yonent bi yàlla. mu ne ko am na bis daal yonent bi di julli ci wetu kaaba gi Uqba ibnu Abi Muhayt ñëw daal di jël mbubbu yonent bi xoj bu mettee la ci nay ne Seydina Abubakar moo ñëw xëcc ci Uqba moom xëcc ci mbagg yi bëmax ko daal di koy wax la mu'minu ali Fir'awn waxoon ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiya allahu wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum da ngeen di xeex ak a rey koo xam ne jotewul ak yéen dara lu dul yàllaay sama borom rek di woote ci yoonu yàlla te indil leen firnde yu leer nañ. id huma fil gaari mooy Seydina Abubakar moom la nekkoloon ca xunti ba keroog ba yonente bi amee ndigalul gàddaay ba jógee Màkka jëm Madina ñu ñëw ba ci xunti ba ngir làqutu yéefar yi làqutu googu it am na xikma yonent bi mi ngi dugg ci xunti may làqatu te ba yéefari ak Seydina Abubakar ne ko buñ yëree gis ñu lu mu ko wax laa taxzan inna allaha maana bul jàq yàllaa ngi ànd ak yow. kon loolu jàngale rek la xam ne sabab lu mënta ñàkk sabablu da ngay sabablu la ca des nga bàyyi koog yàlla. Seydina Abubakar moom bañ agsee ci xunti mi daf na yonent bi taxawal ma jëkk laa dugg ndax bu fekkee luy loro ngi fi mu lor ma man mu jëkk ma lor. ba mu duggee ci xunti ma gis fa ay pax mbubbam la xotti mbubbam fatt pax yooyu yëpp ba mu des menn pax mu teg ca tànkam yonent bi tëdd booba sonn nañ ba for bët wax nañ am nañu wax ne foofu la ko ndox suuf laale Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu am nañu ne bi mu demee ba yonent bi ñaanal na ko booba ba loola fa la yem waaye am nañu ne bi mu demee ba war a wuy ji boroomam nag maanaam dangar jooju mooy yéegaat ca la jaare wuy ji yàlla nga xam day mel na ñoom ñëpp dañoo war a am darajay shahada ñoom ñeenti saxaaba yu mag yi ñoom ñett ñëpp moom dañ leen rey Seydina Usmaan Seydina Omar Seydina Ali moom mi it moo tax am nañu wax ne ci loolu la ak wuy ji boroomam jaare Seydina Abubakar alalam lépp def na ko ci yoonu yàlla alalam moo tax yonent bi ne woon na maa nafaani maalun qat maa nafaani maalu Abi Bakr amul jenn alal ju ma jariñoo ni ma jariñoo alali Abubakar lim ma jariñ ci alalam maanaam kenn jariñu ma ko Seydina Abubakar dafa jooy ne ko ndax du man ak sama alal lépp yaa ko moom kon jërul nga may sant bokk na ci lim defal yàlla ci alalam mooy goreel ay jaam am na juróom ñoo xam ne dañ leen doon mbugal ci yoonu yàlla Sayyidina Bilaal ibnu Rabaax ca la bokkoon Umayyatu ibnu Xalaf moo doon ab sangam Sayyidina Bilaal dafa teel a dugg ci lislaam ba mu duggee ci lislaam sangam boobu di Umayyatu ibnu Xalaf di ko génne ca naaj wa ak Makka ni mu tànge di ko teg doj yu rëy ci biir naaj bi di ko mbugal mu metti Seydina Abubakar fekk ko fa jënd ko ci moom gooreel ko ba fi mu ne nii Bilaal lim jariñ lislaam ñëpp gis nañ ko ba kuy woote ci julli sax noddukat yi Bilaal lañ lay tudde loolu ci liggéeyub Seydina Abubakar la bokk radiyallahu taala anhu am na keneen koo xam ne mooy Seydina Amir ibnu Fuhayra moom it lu mel noonu ko daloon Seydina Abubakar jënd mën nga koo topp ba ñuy juróom ñoo xam ne da leen a jënd ci alalam goreel leen ngir ñu mën a dund seen lislaam nañ ko war a dunde Seydina Abubakar xare Tabuk bi ma wax léegi xare bu metti boobu nga xam ne yonent bi dafa woor saxaaba yëpp ne leen waajal leen ko ndax aaja na waajtaay Seydina Abubakar lam amoon lépp la génne joxe ko yonent bi ne ko waaw loo fa bàyyil sa waa kër mu ne ko abqaytu lahumullaha wa rasulah xanaa yàlla ko bi yonentam loolu positif boobu saxaabaay àgg nañ ci kon saa bu ñu wootee murit bu dëggee ñu woote liggéey Sëñ Tuubaa bi lu mel ne jumaa ji ñu woote te lépp di lislaam jumaa jullikaay la te julli gannaaw gëm yàlla moo gën a màgg ci diine kon nañ tàmbalee ko roy saxaaba ya ca kenn ku ne la nga mën nga def ko ci te kilifa yi tàmbali nañoo wanew yoon kilifa yëpp Seydina Abubakar keroog ko rañaan ma pëstifam feeñ na keroog ko rañaan ma ak ni mu dimbale yonent bi ci woote
yonent bi dafa jógee Makka ci guddi gi dem baytul maqdis yéeg ci kaw muy mi'raaj ba mu xëyee nag wax ko ne boroomam rañaane na ko yéefar yi ñëw ci yonent bi yéefar yi moom ñoom ñëpp xam liñ jàpp mooy lii moom kenn mënu koo dégg am na ci jullit ñi ñoo xam ne sax wala yaasu billaah dañoo murtat ndax loolu xajut ci seen xel waxuma laa yéefar yi ñu ñëw ba ci Aboubacar ne ko sa waa ji de waxati na lu yéene mu ne leen lu mu wax mu ne nee na guddig bi dem na Quds te diggante Makka ak Quds mën na junniy kilomètres yoo xam ne alee dong la moom nee na dem na fa ci guddi gi desi mu ne leen ndax moo ko wax ñu ne ko moo ko wax kay mu ne laqad sadaq bu ko waxee rek wax na dëgg Seydina Aboubacar pëstéef boobu la amee woon Seydina Omar taxawaay boobu la amee woon Seydina Omar mi ngi tàmbalee rek ba mu duggee ci lislaam moom foofu la tàmbalee dimbali lislaam keroog ba mu duggee ci lislaam dafa laaj ne dëkk bi kan moo fi gën a mën a tas xabaar dama day am mbooloo moo xam ne da ngay kii moom lu mu yëg mu sell mu laaj ñu ne ko Jamil ibnu Mahamar day ku mën a tas xabaar la mu woo Jamil mu ne ko na nga xam ne dugg naa ci lislaam dugg naa ci diine Muhammad Jamil fa saasa rek dafa jóg moom wuti Kaaba ga wala moo doon garam place booba daal di yuuxu ca kaw ne Omar ak Saba ñoom boobu noonu lañ la jëfandikoo mooy génn ci diine ji Omar ne ko waxoo dëgg waxuma la loolu li ma wax mooy shahidtu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah dugg ci lislaam Seydina Jamil moomu nag ñu wax ne gannaaw bi tuub na ca gannaaw fa jamono Fathu Makka tuub na dugg ci lislaam radiyallahu taala anhu Seydina Omar ba mu duggee ci lislaam la lislaam tedd la lislaam am doole yëkkati ko lool diggante sunu borom ci la tàqalee diggante dëgg ak fen ba ñu tuddi ko faaro ndax booba julli ñi yonante bi ak julli ñi ña ngay làqatu ca kër daarul arqam ibnu abil arqam fa lañ daa nekk di dund seen lislaam ñëwuñoo ñëw ci kaaba gi sax di julli ba Seydina Omar Seydina Abdullah ibn Mas'ud nettali na ko nee na li jébbalu ko Omar fatxu la fatx nee na mosuñoo ñemee jullee ca kaaba ga lu dul ba mu jébbaloo ba mu jébbaloo nag nun ñëpp ca lañ tàmbalee génn ndax booba lislaam am na doole Sëñ Tuubaa nee na bis bi Omar jébbaloo Seydina Jibril wàcc na wax ne waa asamaan dafa wàcc ci ndigalul yàlla xam le ne waa kaw bég nañu ci jébbalu ko Omar bi lislaam it tedd na ci wa yawma aslama jibrilul aminu ata bi idni man huwa fawqa al kulli qahaaru mualliman anna islaam alfata Omarin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru bihi taazzaza diinu llahi murtafian lahu fadailu anha kalla tafkaaru muy Seydina Omar gàddaay gi itam fit woowu la ca wane ba muy gàddaay dañ koo defoon ngir rawale ji seen diine ndax booba ñu ngi màkka xat na metti na waa yéefar yi mayuñ leen jàmm yonent bi déggal leen ñu gàddaay nag wuti fu ñu rawale seen diine Seydina Ali nee na amul kenn ci ñu gàddaay lu dul bu ba muy gàddaay daa nëbbutu ku dul Seydina Omar moom ba muy gàddaay dafa wékkoo jaasin dem ba ca Kaaba ga mbooloom Quraysh ñëpp nga fa ñëpp nga toog mu wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon dem maqaam Ibrahim julli fa lépp ci seen kanam ba mu noppee na leen képp ku bëgg ndayam ñàkk ko doomam jirimu ko soxnaam tenj ko na ma fekk ci gannaaw xur yi daal di dem waaye ne nag kenn tabu ko alayhi ridwanullah njàmbaar googu la Seydina Omar amee woon Seydina Omar dimbali na lislaam ci fitna wi naroon a jóg gannaaw bi yonante bi demee delloo ci boroomam moo ko fay ginnaaw ci magi saxaaba yi la bokk te nit ñi déggal nañ ko ba yonante bi demee rek moo jëkk a jaayante ak Seydina Abubakar ñu baree bari jaayante gannaaw bi mu demaat ca jàkka ja xutba xamal leen ne leen nun mosuñoo xalaat na yonante bi danañu fi bàyyi liñ jàppoon mooy moo ñuy mujj gannaaw waaye nag liy am na sunu borom diinam ji mi ngi leer na nañ yonante bi bàyyi na ko fi leer na nañ Abubakar mi mooy saaniyata nay ni sunu borom noonu la ko tuddee ci alquran moo ñaareel ñaar ña muy moom ca xunti ma nee na kon moom moo gën a yey ñëpp ci mbiri jullit ñi kon nag jaayante li nag moom
mbooloo mépp nag fa la bayatul ama amee mbooloo mépp jaayante ak Sayyidina Abu Bakar loolu taxawaayu Sayyidina Omar la gannaaw taxawaayam lii lépp lëf la rek ci seeni taxawaay kenn ku ne rek buñ indi woon mawqifam ci daawa bi mën naa jeexal jotaay bi waaye dañuy tënk seeni taxawaay bu ñu ñëwee ci Sayyidina Ousmane lam gën a fese mooy alalam jëpp jël na ko jeexal ko ci l'islam Sayyidina Ousmane dafa bari woon alal commerçant bu mag la woon waaye lépp da koo dimbalee diine sàkkoo ko ngërëmul yàlla bokk na ci lim def ci alalam mooy am na teen buñ dawee biiru ruuma ca Madina ba yonent bi ñëw Madina booba teen ba moom dong nga fa nekk am ndox mu neex ku bëgg ndox mu neex moom da ngay jël yaatu waay def rek ku bëgg ndox mu da ngay dem jënd ñu jaay la xëy na yàlla mën naa def lee mu jeex booba Madina noonu la meloon biiru ruuma yonent bi nag yónnee ca ka ko moomoon ne ko teg ma koo jaay mu ne ko nag maag sama njaboot moom dong la ñuy suturloo moom la ñu am ci li ñuy suturloo kon duñ ko mën a jaay ndax lam cay jaay bés bu ne moo ko ëppal doole jaay teen ba noonu waaye Sayyidna Ousmane nag ba mu yégee loolu moom dafa dem ca moom jënd teen ba jënd ko loo xam ne kawe na njort fanweeri junni ak juróom ci jaw xaalisu jamono boobu loolu la jënd teen ba ne yonent bi ndax li nga ca déggee ndax tax na ku ko jënd suñu borom fayee ko lu ko gën aljanna mu ne ko ndax la nga ca déggee woon mën naa ko cee am mu ne ko mën nga ko cee am mu ne ko jënd naa ko jox naa ko jullit ñi Seydina Usmaan moo jënd teen boobu ci alalam jàkkay Madina ja ba yonent bi demee ba tabax ko dafa tàmbale woon a xat ndax booba jullit ñi fa la ñuy daje fa la ñuy mottali ko seen diine bu ñu waree xare ji ci yoonu yàlla fa la ñuy daje bu ñu xaree ba ñëw fa la ñuy ñëw te jullit yaa ngi dolli ko jàkka ja dem ba xat nag fekk am na pàkk bu jege jàkka ji am na ñu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci saxaaba yi ne leen ndax du am ku jënd pàkku diw ñoom bi ñu mën ko dolli ci jàkka ji mu gën a yaatu sunu borom fayee ko ci lu gën li mu ko jëndee te mooy aljanna Seydina Usmaan jënd ko ci ñaar fukki junneeg juróom ñaar ci bu ñuy wax nag loola mag naa jàpp ay millions la bu doon jamono ji jënd ko yonante bi dolli ko ci jàkka ji yaatal ko loolu Seydina Usmaan def na ko ci lislaam xare Tabuk bi ma waxoon léegi xare Tabuk xare bu metti la xare boobu la yonante bi mujj xare atum juróom-ñeenteel la amoon ci gàddaay gi xare boobu yonante bi dafa sàkk jullit ñëpp ñu waajal xare bi alal la laaj faw ñu def ci alal ju bari jullit ñëpp kenn ku ne la nga mën nga def ko ñëpp jëkkante kenn desul saxaaba yi moo yonante bi wootee góor ak jigéen kan ne ku ne la nga mën danga ko def Seydina Usmaan ñëw ba mu ñëwee ñetti téeméeri gëléem la indi ak junni diinaar ci wurus teg ci kanam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi tiim loolu Usmaan joxe di ko wëlbati naan maa darra Usmaan maa amila ba'da al-yawm Usmaan day mënatu def lu ko lor gannaaw tey ndax lii mu defal yàlla ba mu ko déggee mu dolli ko ngir sante ko dolliwaat gëléem yi ba mat juróom-ñeenti téeméeri gëléem ndax booba foofa sori na dem fa yombut faaw dañuy war di dem am na ñoo xam ne sax bëggoon nañoo dem waaye amuñ lu leen yóbbu wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addami xasanan allaa yajidu ma yunfiquun xare Tabuk boobu la moo andi woon loolu nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo am positif bëgg nañoo dem mënuñoo dem te amuñ alal juñ waaj a dem nga xam ne bu leen yonante bi ne booma lu ma leen mën a yóbboo dañuy wane gannaaw seen bët yi seen rankoñ ñu sotti ko ngir bëgg a jaay seen bëkkat yàlla te mënuñu ko sahaaba yi positif yooyu la ñu àndoon Seydina Usmaan des na ko moo tax Sëñ Tuubaa nee na yonante bi fanaan na guddig lëmm ba fajar di ñaanal Usmaan ngërëmul yàlla baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min allahi wa tafdilu kubbaaru taxawaay bu mag boobu Usmaan taxawaan na ko ci alquran jamono yim nekkee xalifa dafa dem ba futuxaat yi bari jullit yi tasaaroo njàngeen yi nag tàmbalee wuute gu jéggi dayo bokk te wuute yi am da nga xam ne wuute yu jàppandi la wuute gu jéggi dayo Sayyidina Xudayfa nag ñëw jàmbat ko wax ko li xew Sayyidina Usmaan nam def mooy
kaamil ba Seydina Abu Bakar dajale woon alquran nga xam ne Seydina Abu Bakar moo jëkk a bind alquran mu nekk mushaf kaamil booba ba mu wujjee baroom da koo bàyyeeg Seydina Omar mi ko wutu ci xilaafa bi Seydina Omar bàyyi ko soxna Xafsa doomam ci waa kër Yonent bi la bokkoon Seydina Usmaan kaamil boobu wala at bi ñëw ñu sotti ko ay kaamil yu bare bari tasaare ko ci réewi jullit ñi ne bu fa nekkoon bu dul bii nañ ko sàkkal pexe jullit yëpp nañuy jàng ci kaamil bi loolu liggéeyal na ko lislaam ci ay taxawaam ci daxa bi la bokk ndax bu dul woon loolu kon alquran nii ñu si jote nga xam ne ñëpp a ko bokkale mën naa bañ a àgg fii kon Seydina Omar taxawaay yooyu taxaw na ko lislaam bu ñëwee Seydina Ali nag moom mën nañ cee tënk bokk na ci rek moom dafa jaayoon bakkanam maanaam jot yonante bi ca gàddaay la keroog ba yonante bi waree gàddaay dem Madina xam nga ko waa Quraysh fexe mu ne fexeel nañ ko yonante bi dañoo àgg nag ci léegi nañ fexe nag jël bakkanam rey yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ne waaye nañ ci defi pexe dañuy jël giiruk arab ay giir yu bari giir gu ne ñu tànn ca wenn waxambaane fukki giir gu ñu tànn ca kenn ñoom ñëpp ñu xaar ko buntu néegam bu génne ñu dóorandoo ko nga xam ne ñoom ñëpp seen loxo da cay tax banu Hashim duñ mën a xeex ak giir yëpp la ñuy man mooy laaj diye ñu jox leen ko Seydina yonante bi Seydina Ali da wax ne ko bañ ko wax yoo boroom xamal ko loolu mu sàkku ci Seydina Ali mu dem néegam tëdd fa sol mbubbam tëdd néegam ngir wuutu fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu lor ñëwoon moom lay lor yonante bi ci la génne sunu borom nëbb seeni bët ba gisuñ ko bañ xëyee rek ñëw ndekete Seydina Ali moo tëdd loolu Seydina Ali def na ko nga xam ne dafa jot yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa min shajaatihi an baata mubtajian fawqa alfiraashi wa xawla daari makkaaru loolu bokk na ci li ko Sëñ Tuubaa taggeel loolu moo ko waraloon taxawaayu Seydina Ali karamallahu wajha daanaka da nga koy fekk ci mboolem xasawaat yi xare yi yonente bi xare yëpp turu Seydina Ali da cay feeñ loolu rek doy na sëkk taxawaay ci lislaam xare Badar turam da cay feeñ léeg-léeg ñu ne la moo yoroon drapeau bu xare sàngam léeg-léeg ñu ne la moo dàq noonu xare sàngam léeg-léeg ñu ne la xare sàngam moo ubbi tataja Seydina Ali moom noonu la aw turam lëkkaloo ak mashahid yëpp kon loolu taxawaay boobu rek doy na ko sëkk ci lislaam bu ko defee itam saxaaba yëpp buñ ko samportale ñoom ñëpp benn taxawaay bi lañu am ba ci saxaaba yu jigéen ñi sax taxawaay boobu lañu amoon xoolal ko mel ne sayyidatuna Nasiba bintu Kaab moom dafa ñaanal yonent bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma bokk ci say àndandoo ci aljanna yonent bi ñaanal ko loolu ba ko ñaanal daf ne ko lépp lu ma dalate ci àdduna nag faaleetuma ko lu ne mën naa yow léegi ginnaaw am naa loolu bayaatu ridwaan fekke na ko xare Xunayn fekke na ko te jigéen la xare Xunayn xare Yamaama bokkoon na ca soldaar ya Xaalid ibnul Walid Sayyidna Xaalid jiite woon bés boobu ca lañu rey doomam Abdullah bis boobu xare Yamaama ba xare bañ doon xare Musaylimatul Kaddaab keroog bisu xare boobu moom soxna soo jam nañ ko fukki jam ak ñaar te jigéen la ci lislaam Seydina Abubakar ca la ko ràññe woon banaan ba di ko laaj ngir ba mu del si Madina da ko doon siyaare ci di dem di ko siyaare ji ki ñëw ngir taxawaayam am na jigéen boo xam ne ci waa Lansaar la bokk ci Banu Dinaar soxna la xare Uhud xare ba dafa metti woon lool xare ba dañ caa rey borom këram rey ca mbokkam rey ca doom mu rey leen ba mu janoog ñoom waaye lu mu wax daf ne maa faala rasulullah yonente bi moom lu mu def gannaaw ba mu xamee ne rey nañu ñooñu ko gën a jege ñu ne ko maganee di da dégg mu sant yàlla ñëw ba ci moom ne ko mépp musiba mu amaat ginnaaw yaa ngi fi ci jàmm mépp musiba mu amaat rek musiba mu wayaf lay doon parce que yooyu amoon na ci saxaaba yi ak jigéen ñi bu ko defee xam naa dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi muy seen wàccuwaay ci Sëñ Tuubaa saxaaba yi ban wàccuwaay la leen Sëñ Tuubaa joxoon ak seen yar boobu ñu amoon ak seen pastéef yooyu naka la ko Sëñ Tuubaa jëmmale ci taalibe yi
wàccuwaay bu kawee la saxaaba yi amoon ci Sëñ Tuubaa fu kawee la tegoon saxaaba yi gis nga muy wax ak ñoom ci xasida bi di def muxaataba ak ñoom naan leen yéen saxaaba yi yonent bi na ngeen seer ne ku leen bëgg laa ngir yàlla asahba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw dem na bay ba mel ne kuy yedd boppam naan yow xaadimul muxtaar yow mi liggéeyal yonent bi nag tagg wi ngay tagg yonent bi bu ci fàtte saxaaba yi boo leen fàtte rek tagg wa des ak loo mën a wax yonent bi ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxun muxattaw Sëñ Tuubaa dafa yéemoon saxaaba yi dañ koo neexoon maanaam xasaayid yi muy bind sax dem na dañ ko gis mu naan bind naay xasida ngir yàlla sant ko ak toroxlu ci moom waaye la ma ci yéene mooy la saxaaba yi yéene woon ci yàlla ak yonent bi yéenay saxaaba yi rek laa am ci sama xasaayid yi zintu qasaida li wajhihi alkarim tadarruan maa shukurin laa yarim nawaytu fiha ma nawa saxaaba fi llahi wa rasuli wal ijaba dem ba ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan yow yàlla nga def ma ëllëg ma ne ca seen biir ñoom saxaaba yi habli yaa wahabu kaw ne ya gada fihim bikun wa xallidan liy ragada wala ya xallit ragada xasida ak bushra la naa ma nga cay wax ne liggéey bii may liggéeyal yonante bi maa nga ciy yaakaar di ci ñaan di ci séntu ëllëg man a tey ak ëllëg ma mel na saxaaba yi ca yonante bi arju bi xidmatihi kawni huna wa gadan inda almuqaddami misla saxbi man karuhu mooy melaw saxaaba yi dem na nag ba am lam bëggoon ndax dammani yal karimu li saxaaba wax na ko sunu borom jël na ma boole ma ci biir saxaaba yi loolu ci mayug yàlla xasida yim bind yëpp xasiday tagg yi xasiday salawaat yi fàttewu ci saxaaba yi boo ca dem rek fekk ko ca mawaahibu naafi ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waqtal anaa'i boo demee ci jëful qulub laa xaadawul xayri sixaab fiihi zawi dayri stiaab wa hum maan usdun gidaab zawu irtifaaci himani boo demee ci muqaddamaat noonu usuduna la aada masaabiixu fi duja wa kullun sujaacun ra'sa dil kufri yajzau parce que day salawaat yi moom ku leen miin ci turu saxaaba yi maanaam nooru daarayni yeeg mafatixul bishri yeeg taysirul asiri ku leen miin sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi l xaali wal maali fu mu tudde yonent bi julli ci moom ataf leen ca maraaxib moom da cay boole di leen tàgg moom jaalibatul maraaxib wa alihi wa sahbihi dawi tuqa wa alihi wa sahbihi al uduli wa alihi wa sahbihi saadaati wa alihi wa sahbihi al kumaati as-saalihiina al kurama al xumaati loolu moom ba noonu ngay wéyee ba mu fees dal ci xasida gi tagg saxaaba yi Sëñ Tuubaa defal na saxaaba yi loo xam ne daanaka ci addiya jox na leen addiya joo xam ne yaakaar naa ne moom kenn mosu leen ko jox te góoma ne kenn dana leen ko joxati Sëñ Tuubaa li mu defal saxaaba yi Sayyidina Ali wax na ko ci an-Nasaahatul Miskiya nee na def na ci tabe moom Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn mosu koo def te mooy lan ba mu nekkee ci géej ga ànd ak noon yi di ko fitnaal sunu borom dafa dogal jaam bu ne am nga kër ci aljanna am nga kër ci sawara boo defee lu la yóbbu aljanna sa këru sawara gent ñu dugal la aljanna boo deful lu tax nga yayoo aljanna nag wal iyaadu billah sunu borom nag ñaan Sëñ Tuubaa ñaan sunu borom ne ko saxaaba yi seen maanaam ñoom noonu yii mu nekkal seen këri aljanna ya ginnaaw defuñu leen ci yóbbu mu ñaan borom moom mu may ko ko nee na ba ma ko ñaanee ba mu xam ne nangu na ko ma defal ko addiya saxaaba ya lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya listixaab radiya anhu man amani an saxaab kon addi këri aljanna Sëñ Tuubaa ñaan na ko yàlla ba am ko jox ko addiya saxaaba yi addiya joo xam ne yaakaar naa kenn du ko ca fekk ñu tëj ci nan la jëmmale ab yaram ci yari murid yi nan la Sëñ Tuubaa jëmmale yaram bii ci seen yar defe naa waxtu mi ngi jël waaw kon baax na
waykat ba da ne ko woon antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili charwak saxaar na yonante bi daan yare dong ngay yare xarfan bi xarf wuutewu leen dara. Sëñ Tuubaa nee na hidaayatu saxaaba yi lañ ko jox moom gindi ko gim yor di ci gindi mooy ga saxaaba yi yoroon qad quttali minka yaa haadi hidaayata man qad saaxabul mustafa al muxtaara yàlla. murid yi itam mel na ne dégg nañ leen Sëñ Tuubaa waxoon nag ne leen ñooy seeni bàyyi ci diine magi murid ya déggoon nañu wax jooju lool ba Sëñ Tuubaa demee ci géej gi feeñ na la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon ñoom ñëpp ci lañ tënk moom leen rëddaloon kenn wàcc ko ñoom murid yi kenn. Cheikh Ibra Faati ma ngi ca lam ko dénkoon jàng ak jàngale ak nekk jëwri. Sëñ Daam Abdu Rahmaan Lo ma nga ca alquran ja daanaka juróom-ñaari at yi Sëñ Tuubaa def ci géej gi ñu ëpp ca ña tolloon ci jàngam mokkal nañu alquran lu jiitu Sëñ Tuubaa dellu si. Sëñ Bandum benn ca dàggee ga di soññ taalibe yi ñëpp taxaw ci yoon wi kenn bana wàcc yoon wi. Cheikh Ibra Fall ne ca dimbalee la sëñ ba xam ne bu fi sëñ bi nekkoon moo ko yaboo mu wuutu ci Sëñ Tuubaa da ca def kenn kattanam njaboot ga wante maam Cerno muy leen di dimbali kam kattanam. Sëñ Bachir nee na ci ninam maa ngi fàttaliku sëf yu diis yi nga xam ne Cheikh Ibrahima daana ko sëf di ko wàcc ca Mbàkke Bawol ca bokk ya nee na ak lu bokk tak loolu addiya yu màgg yi nga xam ne daana ko indil Maam Mor Jaara waa jala ila hadayaahu noonu la ko waxee addiyam yu màgg yi nga xam daana ko indil Maam Mor Jaara lépp di ko liggéey la Sëñ Tuubaa ci ñoom ndax xam nañ ne noonu la ko yéene te mën nañ cee amee ngërëmam ñoom ñëpp ci loolu lañ nekk kenn wàccut yoon wa ba Sëñ Tuubaa dellu si kon ñoom pëstif yi saxaaba ya Sëñ Tuubaa def na ko ci ñoom ba mu dellusee Sëñ Basiiru nee na ba Sëñ Tuubaa yi dem fa mu bàyyi woon yoon wi mu doon benn ba mu dellusee àgg na ci téeméer lépp taxawaayu magi murid yi la kon saxaaba yooyu seen i bàyyi taxawaay yooyu am nañ ko ñoom itam bi Sëñ bi dellusee Tuubaa itam ban ci këram ji gis nga seen i taxawaay jumaa ji yëpp ci seen i taxawaay la ak yeneen yëpp yi taxaw ci yoonu murid lépp barkeb Sëñ Tuubaa ci la amee waaye taxawaayu murid yi taxawaayu magi murid yi Sëñ Tuubaa itam nam daan jëflante ak ñoom rek mooy na yonent bi daan jëflante ak saxaaba yi mooy jikku ju rafet fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galiza alqalbi lam faddu min hawlika la waxoon yonent bi boo melatoon nii nga mel sa mbaax ji sa jikko ju baax ji ñoom ñëpp la fi bàyyi dem Sëñ Tuubaa jikko ju baax ji la ànde woon ak murid yi ñoom ñëpp kenn ku ne rek kem kattanam mu cay maslaak yow. Sëñ Afe ña ngi dafa nattali ne bi sëñ bi jógee ci yéen Jolof jëm Njaaréem dafa jëpp wax Sëñ Bàkki Buso ne ko sa kër laay fanaan nee na gannaaw bi nag bi mu agsee sunu borom digal ko mu fanaani daarul alimil xabiir Sëñ Abdu Rahmaan Lo nee na mu wax Sëñ Bàkki Buso ne ko jëlal bagage yi nag yow bagage yi jël ko yóbbu Gede yóbbu sa kër maanaam li azér wala fu mu nekkoon nee na Sëñ Bàkki Buso moo waxal boppam ne la tax mu ne ma jëlal maanaam yére yi yóbbu sa kër jàpp ne ginnaaw newoon na ma sa kër laay fanaan rek loolu mën naa am lu def ci sama xol moo tax mu ne ma jëlal bagage yi mu fanaani sa kër mu dem sa kër waaye wóoroon na ma ne moom fu mu fanaan fa la ay bagage yi di fanaan waaye man booba la ko yàlla digal mu fanaani foofee ko yàlla digal moo gën fanaan sama kër magi murid yi positif yooyu la ñu àndal waaye Sëñ Tuubaa it jëflante bu rafet boobu la doon jëflante ak ñoom ñëpp kon ndigalul Sëñ Tuubaa noonu lañ ko doon toppee ñoom ñëpp kenn desul ni saxaaba yi day gudd xam naa buñ duggee ci détail yooyu waaye te jumaa ji rek doy na ci misaal saxaaba yi nañ doon toppee ndigalu yonente bi ku ci yonente bi mas a digal dara lu metti da nga ko jëf Sayyidina Xudayfa dafa natt bi ne xare Xandaq yéefar yi dañoo bare woon ñoom ñëpp dañoo defoon coalition yéefar yi ak yahuud yi di fukki junni nit matoon nañ ko nee na ba xare ba jeexee nag bañu dem yonente bi ne ku may gëstu li xabaari noonu yi kenn ko jóg dem ca noonu te bokk ci waa kër yonente bi loolu du yomb nee na ñun ñëpp kenn wuyuwul mu ne ku ma koy defal ñëpp mu ne Xusayfa demal gëstu li ma xabaari noonu yi nee na ginnaaw digal la ma ko nag lu metti damay dem nee na waaye bi may dem dama ne ñog gu mel ne kuy dox ci kaw yi nen waaye ginnaaw digal na leen ko moom ala kulli xaal danañ ko def Sëñ Tuubaa murid yi noonu lañ jëfe mënoon a jëfee ndigalam jumaa ji ba mu leen ci joxee ndigal ñoom ñëpp gannaawam seen yitte ci lañ ko def ba mu mel ni mu mel daaray kaamil ji mu joxe woon ndigal ñu jàng alquran
jamonoom lañ ko tàmpale woon ba fi mu ne nii jàng nañ ko ci gannaaw tàkkusaan gi fii ci daara kamil ndigal Sëñ Tuubaa mag ñi noonu lañ ko sàmme woon ba bàyyil na ko fi noonu ñu góorgóorlu ci tam wegeel ga ak worma ja saxaaba yi amoon ci yonent bi rek la magi murid yi amoon ci Sëñ Tuubaa wegeel googu Urwatu ibn Mas'ud bañ ko yónnee ci yonent bi dafa ñëw gis ni ko saxaaba yi màggale mu ne wër naa buur yi fi nekk Qaysar ak Kisra ak Najaashi ñoom ñëpp wër na leen waaye gisuma ci kenn koo xam ne ay dagam ña ngi koy màggal ni saxaaba yi yonent bi saxaaba yi Muhammad yi di màggale Muhammad war wane xaaxtandiko du ko def lu dul bu dañ koy jëkkante raaya sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jàppee dañuy njëkkante njàppam ba di ca xaw a xeex daanaka yonent bu jàppee nee na bu waxee dañuy suufeel seen kàddu ñoom ñëpp te kenn du na ko jàkk di ko xool yar booba rek la murid yi magi murid yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa yar bii saxaaba yi sëñ Basiiru daf ne wala yu'lamu miqdaaru shibhil yawm bil ams nii murid yi Sëñ Tuubaa yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa nim nuroo ak na saxaaba yi ànde woon ak yonent bi ku ko fekkiwul rek mënoo xam nu mu def niñ nuroo noonu la ko nettali nee na Sëñ Tuubaa du jàpp mukk lu dul murid dañuy jëkkante jàpp ba xaw caa jàppante nee na tooy yi ne ci fam daa jàppe tooy yooyu murid day ñëw di tonn suuf si di ko tonni di ko barkeloo nee na ku dox ba yam ci ab xaaxtandiko wala ndabam luñ ko doon raxasal wala puutiitu mbubbam da ngay defe ne bis boobu moom mooy bis bi nga ëpp tawfeex murid noonu lañ meloon ci Sëñ Tuubaa nee na daal di ne mu teg ci ne am na ku ma doy ku ma nettali ne ma ki jëkk a jëflante ak Sëñ Tuubaa ci jëflante bi mooy Cheikh Ibra Fall sëñ Basiir teg ci ne sëñ bi sax nettalil na ma ko boppam gannaaw bi nee na ko dafa am bis ñu ànd di tukki ba ñu génne Mbàkke Kajoor tuuti julli jot ñu wàcc bi julli nee na bi may jàpp nee na njàppit mi rote ci sama cër yi nee na Ibra Fall di ko dëkkandiko di ko naan ak di ko raaya nee na waaye la ma ci gën a yem mooy moom mi koy def musta dégg ku koy def musu koo jàng fenn itam kon yëg-yëg la saxaaba yi yëg-yëg bañ amoon ci yonante bi rek yëg-yëg boobu la taalibe Sëñ Tuubaa yi am ci Sëñ Tuubaa niñ ko bëggee woon moom na saxaaba yi bëggee woon yonante ba mu gënal leen lépp mbëggeel goo rek la taalibe Sëñ Tuubaa yi bëggoon sëñ bi benn pàkk bu mu jaar julli fa doo ko gis lu dul bu dañ koy barkeelu di ko siyaari di ko toppatoo ñu ñëpp sëñ Basiiru nee na ku Sëñ Tuubaa yëkkati mbubbam jox la wala mu laal dara ba noppi rek jox la ko loolu moom jàpp nga ne mooy la gën a cher ca la nga am magi murid foofu lañ nekkoon waxuma laa nag mbindam wala kawaram wala dara ne Urwa waxoon ne ma tëjee foofu ne boo waxee ñu suufeel kàddoom te duñ ko xool duñ na ko jàkk mukk di ko xool loolu rek la ña ko fekke saxal sëñ Bachir loolu la saxal sëñ Mbàkke Buso loolu la saxal ne noonu la murid yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa fu ñu waxee dañuy suufeel seen kàddu te nee na bila baaxeetin illa sultaanu taqwa dara waral ko lu ragal yàlla gi nekkoon ci moom rek ragal yàlla gi dong lañ ko wegee woon loolu sëñ Mbàkke Buso nee na Sëñ Tuubaa ku tëy la woon la ngay gis ña daa teewee jataayam ñoom ñëpp dañuy jett seeni loos boof te dañuy mel ne ay lu kenn du wax mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursum minhu wal kullu jaasimu te kat du woon buur boo xam ne boo ko ñàkkee da ngay ragal ne boo ko ñàkkee waruma mu duma de déedéet ragal yàlla gi nekkoon ci moom rek walaysa bi sultaan yuxaafu iqaabuhu wala ba'suhu aw jawruhu wal mazaalimu walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fa ma tazza illa al atqiyaa akaarimu kon nag yoon waa ngi noonu saxaaba yi seen yoon waa ngi noonu Sëñ Tuubaa moom la joxoñoon murid yi moo waxoon murid nga leen saxaaba yi ñëw seeni bàyyi ci diine loolu moo doon waxtaan yi saxaaba yi wax nañ leen fa ñu jaar ak yonent bi magi murid yi topp leen ca loola ngir Sëñ Tuubaa leen ci joxoon ñu nit ne saxaaba yi doone bàyyi magi murid ci diine ni la magi murid yi doone sunuy bàyyi ci yoon wi kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax ci ndigal li ñoo ngi sant daayira Muqaddamatul Xidma ci seen taxawaay bu baax damay tëjee li ma déggoon sama mbokk sëñ Mamour am di wax ko fii ba muy jeexal bis fii ne lu baax rek ngeen bëggoon ma wax ko loolu da ko wax ci làmmiñu mboolem ku ngeen fi woo ku fi rëcc ku fi làmmiñam rëcc wax la nee nit xëy na dooy rek doomu aadama la waaye yéen ñi ngeen fi woo ñëpp lu baax ngeen bëgg ñu wax ko
te mooy luy jariñ lu sëñ Tuubaa gërëm yàlla na ci yàlla defal ñëpp tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.